mois de décembre atum 2019 lañ jébbal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou loo bu njëkk projet Karamati Xattu Yadi di xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yi nga xam ne dañ koy bindaat. loo bu njëkk boobu nga xam ne moom lañ jébbal Serigne bi juróom benn diwaan moom moo ci nekk di li tàmbalee ci numéro 9 ba 14. ci alxamis dëppoog le 4 juin 2020 jébbalaat nañ Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ñaareelu loo projet Karamati Xattu Yadi ci njiital Serigne Cheikh Fatma moom Serigne Moustapha Bassirou mi nga xam ne mooy coordonnateur projet bi. muy leeralaat diwaan yi nga xam ne ñoo nekk ci deuxième loo bi. ni ngeen ko waxee ci décembre 2019 ci la ñu jébbale woon liggéey bii di loo bi njëkk ci projet Karamati Xattu Yadi. muy projet boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko yëkkati naal ko def ci alalam ngir ñuy mool ay téere yoo xam ne lenn li Serigne Alhaji Mbacké bu Serigne Moustapha Absa moo ko bind lenn li Serigne Jilim sëñ Cheikh May bind ko ci mbindum machine mbindum ordinateur ni ma ko waxee nag ci décembre bii ñu génn ci lañ joxe woon juróom benn diwaan yu njëkk yi muy diwaan numéro 9 numéro 10 numéro 11 numéro 12 13 14 muy juróom benn diwaan numérotation boobu nag li ko waral mooy lu jiitu sëriñ bi di yëkkati projet bi am na kilifa yu mooloon li dale 1 ba 7 muy diwaanu Mafatihul Jinaan sëriñ bi itam moo financé woon meneen mbokk mu mool diwaan Minanil Baaxil Xadim muy numéro 8 bi. kon ñun bi ñuy tàmbali liggéey bi ñoo ngi ko tàmbalee ci numéro 9 bi kon loolu nag mooy juróom-benn yu njëkk yi ci alxames ji ñu génn nag ci lañ jébbal sëriñ bi juróom-benn diwaan yi ci topp muy numéro 15 bi di bidayatul xidma fi salaati ala nabi rahma bi ci topp di diwaan numéro 16 bi di al muqaddimatul kubra fi salaati alal bushra bi ci topp di diwaan numéro 17 di tardul wahidil qaharil jalil al muwajjahu ila shaytanil gharuri ad-dillil muy diwaan numéro 17 bi diwaan numéro 18 bi di diwaan miftahun nasr fi du'a laylatil qadr mooy diwaan numéro 18 diwaan numéro 19 di juróomeelu diwaan bi di ataaya al karimil baaxi arrafi fi ataaya al karimi arraxi achafi muy diwaan numéro 19 diwaan bi ci mujj di diwaan numéro 20 moo nekk nii mooy diwaan miftahul fawzi wal anwar fi tawassuli bin nabiyil muxtaar mooy diwaan numéro 20 kon lii mooy diwaan yu bees yi nga xam ne moom lañ doon jébbal sëñ bi ci alxames yi ñu génn mu am ci mbégte lool nag ndax ñi ngi ko fekk sax mu nekk ci fatu ci këram gee ci daaru tanzil waxoon ne nañ ko may buñ ko yëgal kenn ndax dafay dallu daa am ci lu mu nekk waaye biñ ko yëgalee liggéey bi ndax xam nañ ni ko liggéey bi ñore mi ngi ko doon xaar dafa daal di sawar ne nañu ñëw ndax liggéey bi moom ci lu mën a nekk danañu dalal ngir ñu jébbal ko liggéey bi kon ci la ñu dalale wane ci mbégteem lool dem ba àgg ci wax ne wóor na ko ne Serigne Touba bég na ci liggéey bi kon nag loolu di lu rëy rëy ci ñun ñim dénk liggéey bi wax ne itam liggéey bii mooy yuqu liggéey bi muy liggéeyal Serigne Touba mooy yuqu bi noonu la ko waxee kon nag ñu xam fi ko liggéey bi toll te yàgg naa wax ne itam liggéey bu jëm ci xasaayit yi mooy liggéeyub Serigne Touba mooy liggéeyu boppam noonu la koy waxee liggéeyu boppam bi noonu la koy waxee ndax Serigne Touba lii moo ko liggéey kon mooy liggéeyu boppam bi dafa yàgg di wax ne nañ ko sàmmal liggéeyu boppam bi lu ne mën nañ ko sàmm ci ndono li ci liñ koy liggéeyal waaye liggéeyu boppam bi moom na ci jiitu kon lu ko ñor la xam naa sama mbokk Serigne Ibrahima Khalil moom sëñ Moustapha Absa dana dellu si ci leeral diwaan bu nekk li ci nekk ci ay xasaayit ak topp gi nan lañ ko doon saytoo waaye daal ñu wax ne sëriñ bi biñ
moolee téere yi ba noppi itam nam ko defe woon ci loo bu njëkk ba dafa wax ne lenn li nañ ko joxe lenn li nañ ko denc ngir kërug xasaayit gee muy liggéeylu ca université ba te waa Hizbut Tarqiyyah di taxaw tabax ba su noppee lenn li ñu denc ko fa muy ab denc boo xam ne denc gënu koo rëy denc gënu ko am solo ndax denc liggéeyub Serigne Touba la mu ne itam am na ci loo xam ne nañ ko séddale ci jumaa yu mag yi daanaka yoon wi penc yu mag yëpp muy jumaa ju mag ji ci Touba muy jumaa yi njaareem jumaa Serigne Touba ji ci njaareem muy jumaa yi Masaalikul Jinaan muy jumaa yi Daaru Muxti Daaru Salaam Mbàkke Xewar ak penc yoon wi yëpp fexe nañ ba cëloo bu njëkk ba ñu yóbbu woon fa ay lim ngir teg ko fa ñu di ko mën a jariñoo di ko mën a durus di ko mën a jàng waaye itam maktab yi muy maktab Cheikh Ahmadou Bamba bi ci Touba ak yeneen maktab yi ci réew mi ci yoon wi fexe nañ ba téere yi itam dem fa kilifa yi itam sëriñ bi ci boppam yónnee na ci ñoom muy bokkam yi muy rakkam yi yónnee leen ci ay lim ngir séddale leen ko kon muy lim yoo xam ne yu yaatu la yoo xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko jël séddaleel ko boppam sëriñ El Hadji Mbacke itam mi nga xam ne muy jàmbaar ji nga xam ne sëriñ bi ngir bëgg koo naw bëgg koo kañ moo tax mu mool téere yi mu bind ndax reconnaître ne jàmbaare ngi ji joo xam ne li mu bind ci mbind Serigne Touba kenn xamul nu mu toll lu baree bari la sotti ko ci loxoom Serigne bi am yéene mool lépp moom itam Serigne bi yëkkati na ci lim bu takku jox ko ngir sante ko ngir kañe ko itam ci liggéey bu am solo bi mu liggéey. waaye nag am na ci xaaj boo xam ne Serigne bi dafa bëgg itam mu yaatu ci bokki taalibe yi waaye mën a dëgëral mën a wéyal liggéey bi ndax am na lim boo xam ne daf ne nañ ko wecceeku ci njëggu jàppandi ngir taalibe yi ku ci bëgg am collectionné li Serigne Touba bind ci ay xasaayit li ci ëpp bokk nga mën a tàmbali di ko collectionné loo bu génn nga mën cee wecceeku mën koo collectionné yow def ko sa bibliothèque personnelle wala sa kër wala sa jàkka wala foo ko mën a def loolu kon lim la boo xam ne itam jaaykat yi téere yi ci Touba ak yi ci Ndakaaru ñoom it am nañ ci ay lim yoo xam ne ñu ngi koy wecceeku te luñ ci jële ci lañ ciy wecceeku itam dañ koy delloowaat ci liggéey bi ngir moolewaat ko yeneen diiwaan ngir liggéey bi gën a mën a dëgër gën a mën a law gën a mën a yaatu ni ko sëriñ bi bëggee loolu mën a am kon daal loolu mooy liggéey bi nga xam ne mooy projet Karamati Xattu Yadi sëñ bi dénk ñu ko di ñu ko coordonné loo liggéey bi foofu la toll kon bañ ko tàmbaleeg léegi ci ay weer la toll moo la gun nañ fukki diiwaan ak ñaar ci juróom benn yi nga xam ne moo mujj ñëw muy yu yees yi ñi ngi wéyal liggéey bi itam nag ci saytu yeneen diiwaan commission bi koy topp mi ngi wéy di ko topp incha allah suñuy jébbalewaat yeneen diiwaan dana boole mbindum sëñ jilim sëñ Cheikh May muy mbindum ordinateur mi ak itam mbindum sëñ El Hadji Mbacke nga xam ne lépp day wéyal liggéey bi ci anamuk ni ko sëriñ bi bëggee li may jeexale moo di woo sama bokki taalibe yi rek ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne bokk na ci liggéey yi gën a ñor sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha te ni mu ko waxee biñ koy jébbal téere yi ne wóor na ko ne sëriñ Touba bég na ci kon jàpp naa ne mbég moomu ku ci bëgg a dugg taxaw ci jàpp ci liggéey bi ngir liggéey bi gën a mën a dëgër gën a mën a law yaakaar naa loolu taalibe bu ne am na ci responsabilité kon maa ngi woo sama bopp ak sama mbokki taalibe yi ñu góorgóorlu ci fexe suñ kem kàttan ci am téere yi ngir mën koo denc mu nekk suñ pàgguteef loolu yaakaar naa taalibe bu ko def da nga gis njariñ li tey da nga ko gis ëllëg. ñu leen di wax ne kii maanaam bu mujj bii nii juróom benn diwaan mi ngi ci diwaan yi mooy miftaaxul fawzi wal anwaar ataaya al karim miftaaxu nasr bidaayatul xidma al muqaddamatul kubra tardul waahidul qahar mooy juróom benn diwaan yi ci nekk juróom benn diwaan yi boo boolee xasida yi ci nekk yëpp mat na 2 téeméeri xasida ak juróom fukk ak ñaar muy 250 xasida mi ngi ci juróom benn diwaan yooyu xasida yooyu yi ci ëpp
ginnaaw géej gi la ko sëriñ bi def mooy yi nga xam ne moom la digle woon ñu di ko jàng tànnaloon ko murit yi kon soo xoolee li ci ëpp ci xasida yooyu ginnaaw géej gi la. léegi nag yi ci gën a ràññeeku mooy miftaaxu nasr bi ñu miin nga xam ne ci leeratul xadar la ko jëmale ak weeru koor ak hamsasin munaaye ak munaaye hamsasin muy ñaari xasida yooyu nga xam ne suñu Abdul Ahad dafa waxoon ne ci su dul yi mujj ci sëñ bi def itam ci bokk na ci mujj waaw nga xam ne moom ci ak mujjam la ko taalif wakaana xaqan bi ñu miin wala xadd karmana jaalibatul maraaxib rabbi bi ma yashrahu muqaddamatul kubra moom itam laata muy dem ci géej gi la ko defoon àggalee ko ci géej gi tàmbalee ko ci laata muy dem ci géej gi àggalee ko ci biir géej gi moom it bu gars yi min nañ ko lool ñu di ko wax kubra ñu miine kubra ci duuskat yu bari ak bushra lana xat ataanal juud wal karamu minanul baaxil xadim yaa mukrimat day ci jaaran kaana aw zaara yooyu mooy yi nga xam ne day yiñ gën a miin rek ci ñiy jàng waaye yi ci nekk yëpp ni ma ko waxee léegi 250 xasida moo ci nekk ñu xamee ko noonu kon loolu nag tax na kon nun murid yi li ñu ci war mooy xam ne tasaare gi bëgg ñu jariñoo ko rek moom la ci jublu waaye borom moom ba mu ko bindee xam nga lépp ci ay gaal la ko defoon tëj ko waaye teewul xamoon na ne jamono dana ñëw ba mu tasaaroo nii ñu ngi ñaan li ci des lépp itam yàlla sottal ko te mu dëppoo bëgguk sëñ bi te lenn loo xam ne bokkul ak na ko sëñ bi bëggee bañ caa dugg baraka Cheikh Khadim li may dégg di dégg mati rek di dégg ba dégg ñaar ñooñu nga xam ne mooy sëñ Jiiri moom sëñ Cheikh May ak sëñ Fallou moom sëñ Moustapha Absa ci seen taxawaay ak seen kii may dégg ba suñu borom dogal nag ma am lu ma ci xam. sëñ Fallou mii moom amoon naa ndigal ci moom jaar na fi man ci ndigal sëñ Saliou. sëñ Xalil moom mii moom amoon naa ndigal ci moom ci ndigalal sëñ Saliou jaar na ci man. moom it taxawaay ñooñu rek la yor. moom it taxawaay ñooñu rek la yor. ñoo ko andi itam. bi ma gisee loolu. bi ma gisee loolu. mu yëg ko mu sori ci man lool. ma yëg ko mu sori ci man lool. mu wóor na ma ne. mu wóor na ma ne. lépp lu ñuy liggéey sëriñ bi. lépp lu ñuy liggéeyal sëriñ bi. liggéeyal ko si xasida yi moo jiitu. liggéeyal ko xasida yi moo ci jiitu. bi ma xamee loolu. bi ma xamee loolu. sama doom jee di Cheikh Fatma. sama doom jee di sëñ Cheikh Fatma moom sëñ Moussa Bachirou. yàlla defal ñu ci tawfeex ci moom. yàlla defal nu tawfeex ci moom. ci jub. defal nu ci jub. ci xam-xam. defal nu ci xam-xam. yàlla xeel ko itam. yàlla xeel ko itam. ci liggéey boobu. ci liggéey boobu. liggéey boobu. liggéeyu sëriñ bi moo jiitu ci liggéey yëpp. ndax liggéeyu sëriñ bi moo jiitu ci liggéey yëpp. liggéey boobu mu defal boppam. liggéey boobu mu defal boppam. digg ma borom. diggal ma boromam. digg ma yonent. diggante ak yonent bi. digg ma boppam. diggante ak boppam. ma daal di santaan nag. ma daal di santaan nag. Cheikh moom yi. sëñ Cheikh moom yi. nga xam ne dafa daal dal jëm ci ne li ma yéene. sama xel dafa daal di dal jëm ci li ma yéene. loolu nag tax. tawfeex ji ma am ci sama doom yii. tawfeex ji ma am ci sama doom yii. ma bëgg leen a fekki. ma bëgg leen a fekki. bëgg lu ñu bind rek. bëgg lu ñu bind rek. fu ñu ca àgg ak yitte rek. fu ñu ca àgg ak yitte rek. maa ngi ko ñoom lu ñu bind rek. lu ñu bind rek. feeg maa ngi noyyi. feeg maa ngi noyyi. danaa mool lépp. danaa mool lépp. ndax. yàgg lool. liggéey bi. ndax liggéeyu sëriñ bi. ndax liggéeyu sëriñ bi. yaatu na lool. lépp ci lislaam la. lépp ci lislaam la ko liggéey. waaye liggéeyu boppam bii nag. waaye liggéeyu boppam bii nag. dañ ko war a xam. dañ ko war a xam. te yëg ne. lu nu ko mën a defal nag. yëgee ko liggéeyam bii. yëgee ko liggéeyam bii moo ko gën. kon loolu rek la mooy sabab si. kon loolu rek mooy sabab si.
projet Karamati Xatu Yadi di projet Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bassirou li ko tax a jóg moo di bindaat xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yi toppaat leen diwaani xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci projet Karamati Xatu Yadi képp koo xam ne yittewoon na ko mën na dem ci librairie islamique yi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba ak Dakar ak yeneen bërëb yi wala nga woote ci 77 674 29 45 wala 78 116 21 21 Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.